le grand champion kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day jëmbal li nga xamante ne mooy fulla ak fayda muy Cheikh Super Diamono mu am combat bu spécial ci diggante ak ki nga xamante ne mooy Armé bu Ndiol mu am combat bu spécial ci diggante ak ki nga xamante ne mooy Armé bu Ndiol mu nekk le 27 juillet ki nga xamante ni mooy arène nationale Baol production nag moo ko woote waaye tey Cheikh Super Diamono dafa woote li nga xamante ne mooy open press mbokk yi dama koy bàyyi mu nuyoo génn bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan Cheikh. waaw bisimilah rahmaani di sant samay ñaari waajur di sant samay ñaari waajur bu baax a baax di ñaan sama papa Mor Faram fa mu nekk gënal ko fu mu jugee di ko ñaanal ak mboolem bi fa fekk di ko